asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal El Malick Ndiaye moom lañ invité woon fële na la ca TFM nag ñu bari duñ ko seetaan waaye nag El Malick Ndiaye moom day koo xam ne moom saa suñ ko invité rek voilà TFM dana bari ay candidat ka koy invité woon nag bokkul ak ñi ñu xam wala bokk kooku moom wala siiwagul bu baax a baax ci TFM xëy na nag mën na faa yàgg xam nga TFM moom bañ ko gëjee seetaan daa yàgg waaye xam naa ne El Malick Ndiaye daal moom la ñu invité woon foofu noonu xam nga nag politique gu Sénégal moom mi ngi soppeeku bu baax sax moo tax mbir mi ay dirigeant waaw mbir mi ay dirigeant la voilà xam nga politique gu Sénégal moom soppeeku na. ndax mbir mi mbirum dirigeant la xam nga bu njëkk politiciens yi sawaay buñ leen xasee fal dara wala bu ñu doonee dara rek jeex na pour nga gisati leen sax du yomb ñu jafe la ñuy doon voilà daanaka mën naan yenn plateau yi sax duñ fa dem waaye tey da ngay xool sunu dirigeants yi ni ñu woyee fe rek xoolal ñii ni ñu woyee fe te pourtant attention de gis nga képp koo xam ne bëgg nga sam réew développé faaw nga woyof voilà dirigeants yi ma gis yëpp man réew yi ma jaar yëpp mu nekk réew yu développé seen dirigeant yi da ngay dajeeg ñoom nii da ngay gis ñu leen invité da ngay gis maanaam ñuy dem ci café yi voilà waaw duñu am benn problème voilà dafay mel ni ñoom ñii faluñu leen quoi voilà tant que wàcc sa bopp rek ba wàcc dëgg doo mën a xam fan nga mën a jaar pour sa am réew développé fu ñu leen woo wuyu leen voilà fu ngeen bëggee dem leen fa loolu dina tax voilà soo demee ba doonatoo dara ci réew mi pour nga mën a génn ci Sénégalais yi dox say soxla day yomb voilà parce que ndombal tànk loo fi gis day jeex voilà heure boo wàccee ngay làqatoo ko nëbbatoo fu ne nga dugg fa ak dem extérieur rek voilà dem ci réewi jàmbur yi yor xaalisub Sénégal bi dem noose ji ko foofu ñooñu di gën a développé yow sam réew di gën a torox xam nga ñii tey jii bu fekkee nii ñuy doxee nii noonu la ñuy doxalee ba keroog ñuy wàcc ñu fiy jóge heure bu ñu fi jógee dana des ci réew mi di doxee seen i soxla sans problème voilà parce que lépp ñu ngi koy teg ci axe voilà nit moom doo rëy quoi waaye El Malick Ndiaye daal vraiment wax dëgg yàlla wàcce na TFM ci invitation bii nga xam ne moom lañ ko invité woon vraiment wàcce na TFM xam nga nit da ngay dëggu te say wax daa war a fasaaxa te daa war a leer te daa war a dëggu amul laam-laam ak làqartee ko wax fii wala wax ci suufa ya ca aju diir waxal ca kaw mu leer voilà képp koo xam da ngay toog muy dox jeex na liggéey rek loolu koy leer na voilà képp koo xam da ngay toog muy dox ba nga xam ne réew mi dina metti ci yow walaay képp koo xam ne yaa ngi liggéey lu mu tuuti yàlla dina la suturaal da nga ci am dara da nga ci amuk tedd nga voilà parce que yaakaar naa ne loolu leer na ak yeneen ak révélation yoo xam ne yoo xam ne ni voilà wax na ko foofu noonu mu nekk lu am solo kon El Malick Ndiaye te attention moom mooy président assemblée nationale te xoolal président assemblée nationale yi fi jaar yëpp ba ci Moustapha Niasse mii nga xam moo mujj doon président assemblée nationale ku ko mos a gis ñu invité ko ci télé muy leeral ak di wax voilà moo tax dirigeant yu wér te leer dirigeant yu bëgg réew mi bëgg seen bopp sans complexe di wax ak askan wi di génn fu ñu leen soxla ñu dem te du tee ñu ngi liggéeyal seen réew saaru dirigeant yooyu lañ bëgg waaye xoolal dirigeant yi fi nekkoon tey est-ce que gisate nga leen dajale nañ xaalisu Sénégal bi yëpp ña ngay noos nekk ci seen roq seen yoon nekkul ci réew mi ni muy doxe ñoom jàpp nañ seen bopp rek seen jaboot yeneen sénégalais lem daa yi moom seen yoon nekkul ci ñoom voilà moo tax dañoo jëriñoo réew mi waaye jëriñul réew mi tamit askan wi tamit daf leen ay millionnaire ak i milliardaire waaye amuñu benn milliardaire wala benn millionnaire boo xam ne tabax nañ ko ci réew mi mais lii sero la moo bañoon a nekk ci posto yam voilà occupé ay ndombal tànk te yow daanaka mën naa ne daray réew mi defaroo daray réew mi mais sa waay loolu ak ñu bañ laa tabb ndombal tànk yam moo tax boo wàccee zéro ngay doon zéro ñi fi wàcc ñëpp nekkoon ay ministre ñu ci bari zéro lañ taxawee zéro parce que réew mi dañ leen di fàtte parce que defaluñ dara seen réew kay leen defal waaye defaluñ dara seen réew moo tax nag voilà ñu mel nii El Malick Ndiaye nii ñooñu lañ soxla ak ministre yi nga xam ne ni Sénégal rek a leen itteel voilà